sama doom maa ngi lay fay. tey ñu fekk leen arène nationale ci initiative bi nga xam ne Bamba def na ko ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci tuuti ak des formation diplôme bi mu jox xale. waaw di ci am mbégte rek di la xamal ne Bamba xale boo xam ne xale bu jar a ñaanal la parce que ñun ñoo ko jur mais dafa jëwaale lépp teg ko suñu loxo man sama ànd ak moom yàgg na bi may ànd ak moom booba lu ndaw a ndaw la ma nekk seen kër sama ñaar ak kii ma bokkal ndey bay am fa soxla kon kooku sama doom la ñu wëlbati ko aussi mu jëlaat lépp tegal ko sama loxo père melam lu fiy dugg ci xaalis yaay yow yaa ma doy yow lay def trésorier kon kooku desee na tuma dara muy xale boo xam ne nag ku jar a jàppale la jàppale bi mooy dañuy ñaan président recevoir ko parce que lii mu def jiyaar la jàppale sa réew la xale la da bëgg a jàppale ay moromam ne leen kaay lañu àndu liggéey suñu réew ut ay bailleurs de fonds yu ko jàppale mu ñëw pour dimbale xale yi pour bu ëllëg kenn ku nekk mën a yor sa ndey ak sa baay ak sa jabar ak say doom kon kooku jiyaar la ñaan yàlla nag yàlla teg ci loxo rek ba yàlla eggale mébétam ci kàttanu yàlla. mais Ibra Mbaye ñu wax Fass ñu gis fa ay ténor tey nga jël combat sa digganteeg Balla Gaye mu nekk combat bu doy waar yu bëri amoon nag joxoon nañ Gris benn favori bi mu retourné jël ki nga xam ne moom mooy lan moo daan Gris keroog ca làmb. mën naa xam ne Gris li ko daan mooy manque sens xaj na keroog bis boobu suñu borom moo ko jagleelul mais ku ne xam ne ku ñëwoon ca làmb ja keroog da nga naan Balla Gaye moo daanoon pour décision de arbitre mais tey combat bi Gris mooy favori yàlla nag bu séddalee day xañ ci jox kii la tax mu xañ ñu nag ñu koy utiwaat ci Ama Baldé rek ngëm-ngëm ak xam fu écurie Fass toll ak xam fi Gris Bordeaux toll moo tax ñu jël Ama Baldé da ngeen di xam ne Ama Baldé xale la toog na 4 ans bëriwul Gris Bordeaux toog na 4 ans bëriwul kon Gris am na nu muy demee bu jógee ci lu toll ni Balla Gaye daan ko ci la manière jël boo xam ne kenn foogeewu ko woon mu am ngëm-ngëm mu jël Ama Baldé kon combat bi waxuma la Gris am écurie Fass am na fu ñu ko teg. mais coow li bari na ñeneen Ama lim Gris amul conseil keroog dama ko wax perkat bi ñu ne perkat yi dama am ko lu tax ñu ne Gris amul conseil duma ko nangu. non conseil mënul ñàkk ñun xam ne ñooy kilifay Fass dan naan combat bi am na manquement ku mel ni Moustapha Gueye ñëwul wala ku mel ni Abdou Gueye ñëwul mais à part ñaar ñooñu keneen ku nekk écurie Fass ñëpp ñëw nañu li ma la wax rek jour la boo xam ne boo ko waree ñàkk day yomb et puis Balla Gaye tolloo na foo xam ne nag mënul tegale Bombardier yàlla du ko teg yëpp nag Bombardier daal Gris Bordeaux daan ko ay la yëwoon suñu borom du def loolu comme Gris nag loolu la ko yàlla defal Balla Gaye yàlla na ko yàlla defal rek ci Ama Baldé moom tam. mais Gris dugg ci Ama Baldé dañ na Gris lu tax muy jël Ama Baldé est-ce que xam na ci li ko nar a fekk Ama nekk xale toolu ci làmb Gris tamit di bëgg a jeexal di jël Ama Baldé. Gris jeexalul de dan naan dafa gëj a bëre mais jeexalul mais pour question lu ñu wax ñu ne Ama Baldé waaye ñu mbëri fi ne xanaa du ñu ay nit Ama dong nekkul ci làmb ji Gris Bordeaux dafa war a daan Ama daf ko war a daan mais làmb ji yëpp mooy li ñu bëgg mooy ñun nu lijjantee ba daan Ama Baldé ci la ñu ne nekkuñu ci leneen Balla Gaye daf noo daan dañu war a ñëw daan Ama Baldé ci kàttanu yàlla sunu affaire yëpp mooy loolu defuñu leneen nag lu daan Ama Baldé nan ko daan bu ñu paree sax yaaw jàll daanu mais ñun nan ko daan rek. kon combat boobu yéen a ngi ci am yaakaar bi ni ngeen ko jëlee ak Ama fi mu toll empereur bi. kon Fass daal léegi da ngeen bëgg na Fass dafa arriéré pour quelle raison loolu lu toll ni écurie Fass nga xam ne mooy écurie bi mag ci écurie yi Gris Bordeaux nekk fa ay rakam nekk ci ginnaam tey naa la wax leen rakam yi nekk ci ginnaam genn wàll ñëpp am combat mais nag Serigne Ndiaye dëgg donc moo ci amul combat te fii laa koy waxee ñëpp di ko dégg Serigne Ndiaye dë ni mbëri dañ ko ragal nan ko jël seen nawlale seen morom la bëre ku ci dem terrain bi da ngay daan wala ñu daan la man toog naa kilifa toog mbër mu ñu woo nga ne baax na ma nga loolu du dëgg du yoon nan jël Serigne Ndiaye dë bëre ak moom ku ko daan man egg ci Gris Bordeaux wala Forza wala Maodo wala keneen Fass ñëpp am combat Serigne Ndiaye de rek moo amul combat ak Maodo te léegi ñu am bu soobee yàlla Fass nag bu ñu demee bay am nattable ci ay Ama Baldé yooyu suñu yeboo ñu teg suñu ngemb dem yenu ay saaku dem port. combat ba ñëwagul waaye mun nañ caa xaar junjum ya ca siin li ngeen daan bàkkal Fass est-ce que mun nañ ko cee xaar dañoo gëj a gis bàkk Fass ñëwaat la ngeen daan bàkk dafa mel ni léegi lépp bëri dafa changé. Ama dafa am cosaan tey ji dafa waroon sa ndënd yu ndaw yooyu ñu tëggal papaam yooyu ko war a indi ci làmb ji ñun ñu bàyyi ñu 5-5 ñu indi ñu ci làmb ji dóoral ñu loolu ngay wax noonu gañ nga ko dégg ca Bombardier gën koo dégg ca Bombardier Gris Bordeaux ko déggaat nag bii di ñëw ndax xam naa ne Ama boo ma jul ndënd yooyu doon tëggal papaam moo ko indi waaye ñun 5-5 moo ñu indi dóoral ñu lu ñu daa dóoral bu soobee yàlla